tey nag asalaamaaleykum ñu leen di siyaara tey dañuy ñëw rek waaye balaa loolu ñu wax ñu abonné ko ñu abonné ngir jot yeneen vidéo insha allah waaye te bés kola bu notification bi nga soqali nga soqali de SMS Média wallaay ndeysaan tey dañuy ñëw ci sangu set nag mooy lu ñoo tuddee ñun sangu farata sangu farata ga nag mooy lu jatax lu mat a xam nuñ koy defe waaye ñun xanaa ci beneen vidéo waaye dañuy ñëw rek wax li ciy farata ak li ciy sunna la ciy farata ak li ciy sunna su ko defee nag du ñàkk ñu expliqué waale yenn yi ñu xam ko mbokk yi njëkkee ci la nga xam ne mooy farata yi ci sangu set farata yi nag jàpp ko lu neex a jàpp la sont au nombre de 4 ñeent laa wax bankal sa baaram bu ci njëkk mooy yéene ci farata yi la bokk muy sangu set ñaareel bi mooy ragg pour ñu dégg wolof waaye pour ñu dégg wolof mooy bomb booy sangu booy raxas sa maanaam fii par exemple nga bomb bu baax ak foo mën di raxas nga bomb mooy ragg ci wolof pour ñu dégg français nag mooy bien se frotter bien se frotter wallaay ndeysaan deuxième bànkook troisièmement bi mooy gaaw dafa war a gaaw sangu farata bi dafa war a gaaw dafa war a gaaw quatrièmement bi nag mooy xalil fépp fu am kawar fépp kawar danañ ca wax ndaxte am na ku mel ni man déggul wolof boobu waaye ndox bi na àgg laa wax na àgg ci biir der bi xalil fi am kawar par exemple laa la mën a wax ni am na feneen fu am kawar sikki bi soo koy bomb ndox mi dafa war a dugg ci der mu àgg ci der bi mais warul yem rek ci kawar bi soo ñëwee ci pokkataan bi lu mel noonu dafa fay dal soo ñëwee ci suuf muy lu ñu xam ñépp am ko foofu encore dafa war a dugg ndox mi dugg foofu maanaam ba àgg ci der bi ñeenti yi ñooy faratay sangu set yéene ragg gaaw waaye xalil fépp fu am karaw yooyu ñooy la nga xam ni mooy faratay sangu set ñu xam ko ñu ñëw ci sunna yi sunna nag dafa war a dañ ko war a bàyyi xel ndaxte sunna mooy li Yonent sa sallam def war ko cee roy farata nag mooy loo xam ne soo ko bàyyee sangu bi yàqu waaye sunna soo fàttee defoo ko sa sangu du yàqu waaye nag dañ kaa war a def sunna yi 4 la encore dañ ko jàpp sangu set ñeenti farata la am waaye ñeenti sunna la am bu ci njëkk mooy raxas sa loxo ba ci sa bëti ku jara boobu sunna la ñaareel bi mooy galaxndiku
raxas sa gémmiñ mooy galaxndiku n'est-ce pas troisièmement bi mooy saraxndiku laa wax dafa am galaxndiku ak saraxndiku suñ la waxee saraxndiku mooy ci nopp la ci waaw ci sa bakkan yi la jëm waaw ci sa bakkan yi la jëm mooy saraxndiku dafa am saraxndiku ak fiiru mooy def nii waaye saraxndiku mooy duggal ndox mi ci biir boobu farata la dafa war a dugg quatrièmement bi mooy raxas say nopp sa nopp ni nga koy raxase noonu ci sangu bi waaw ëpp sunna la dañ ci bàyyi xel yii ñoo aju ci sangu set te ñëpp war nga xam waaye nag dañuy wax ni sangu moom war nga fexe soo paree fépp tooy fépp tooy mu ngi noonu wallaay wax na dëgg